bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis alhamdulillahi rabbil alamin allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma allahumma rabbi ihshrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi ginnaaw sant borom bi subhanahu wa ta'ala di ko bàkk di ko kañ di ko sant cant bu tollook màggaayam di julli di sëlmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu mboole ki nga xamante ne rek yaa ngi safoo seen chaîne YouTube Anwarul Qulub TV. ngeen ànd ak ñoom ci seen émission 12 minutes de nabi mooy fukki minute ak ñaar yuñ jagleel waxtaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñoo ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dellu si waat ci seen jotaay ci seen i beneen waxtaan jagleel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndaxte diini lislaam ñu ngi koy sampee ci coono waaye ci metti ci jafe-jafe ba ca jafe-jafe loola tey ñu war a waxtaanee xare boo xamante ne xare bi doon na li njëkk ci diine lislaam muy am mu doon xare boo xamante ne fekk na saxaaba yi di doog a dugg ci diine lislaam tombeek ñiy doog a commencé woor mbir yi war a metti jafe tar borom bi subhanahu wa taala woo leen maanaam jox ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war a dem cause bu tax nag xare bi war a am mooy ne gars yi fitnaan nañ leen biir Màkka embargo leen ay temps duma ñenni rey ñenni léegi est-ce que dañuy fayu ci rey bi est-ce que dañuy fayu ci embargo gi yooyu déedéet alal bi ñu nangu woon ci ñoom la ñuy delloosi waaye fexee jàpp leen dugal leen ci diine lislaam loolu moo nekkoon li nga moom mooy jubluwaay bi. kon jubluwaay bi du pour dem kar nit agressé ko déedéet diine lislaam dafay tere loola du pour dem kar nit kii fitnaal ko rek ndaxte yaa ko ëpp doole diine lislaam dafay tere loolu ndaxte defu ko. kon xare Badar li nga moom mooy li ko wund mooy Yonent bi gis na ne ay ñoñam sonal nañ leen dóor nañ leen rey nañ ñenni saaga nañ ñenni léegi nag alal bi ñu nangoon ci ñoom ñu war leen koo delloosi moo waral gazwatu Badrin daal di am. mu ngi amee nag ci ginnaaw bu ñu wooree nekk at bu njëkk ñu dugg ci koor Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon dem ci boromam subhaanahu wa taala mu jox ko julli ginnaaw loola mu jox ko koor bu mu ñëwee ñu war a commencé woor xare ba daal di tàmbale ñu war a ñëw nag janoo ak ñi ngam ñoom ñooy yéeféeri fekk jamono jooju gaa yi ñoo ngi jógee Màkka di dem jëli marchandise Sham jóge Sham ñibbisiwaat Màkka. Yonent bi xam na gaay bu ñu départ jóge Màkka dem Sham ñaata temps la ñuy def bu ñu ñibbisi xam na ñaata temps la ñuy def waaye escale yi ñuy def tamit xam na ko ndaxte ci yoon boobu la daan tukkee moom it di def commerce. yàlla dénk ko nag xel bu ñor mu doonoon koo xamante ne wax nañ leen ne mënul bindi mënul liir waaye bu la jàngalee nga doy lu sëkk ci xam-xamam muy Muhammad ibnu Abdillah mu daal di teg ay plan. ba mu xëy benn suba ànd ak Abu Bakr ñu war giléem daal di dem benn dëkk ci côté Taif daal di dem séentu ji gaa yi foofa buñ leen séentoo daal di ñëw fekk ay nit ñuy nekk ci teen bi ñu laaj leen ndax convoi waa Màkka rombul gaa yi ni ko déedéet yegg seegul ñu daal di delluwaat ak seen xadar yéeféeri bu ñëwee laaj jigéen ya ca teen ga ni ko gaa yi nettali leen nu mbir ma demee ñu daal di dem xool fekk gëléem bi Yonent bi waroon Abu Bakrin gëléem bi defoon na neefere foofu Abu Sufyaan ba mu xoolee mbir mi muy neefere bi mu am ci li ëpp ci neefere bi tàndarma la mu xam ne lii Muhammad moo fi jaar mu daal di dévier daal di dem jaar ci ronu tefes ba ngir mën a dem. ba mu yeggee Màkka nag ci la yuuxoo daal di génnee nit ñi ne Muhammad kar nañu nangu suñuy alal nangam wax rek Abu Jahlin daal di génn woo gaañi woo ñoom Walid woo ñoom
ñi nga xam ne ay yéeféer lañu ponkal yi woo leen ndeke bis boobu ci la Abu Jahlin naree faatu ndaxte umpu ñu ne saxaaba yi mbugaloon nañ leen biir Màkka. Abdullah ibnu Mas'ud boobu moom la Abu Jahlin daggoon nopp ga mooy yeneen bi bu mu ne kan mooy dem ci kaaba gi daal di fay noddu mbaa mu jàng fa alquranul karim. Abdullah ibnu Mas'ud saxaaba la woon bu diggi doomu maanaam njoolul dafa gàttoon mu ne man yeneen bi laajtewaat mu ne man ñetteel bi mu ne man yeneen bi ne ko ay ca demal ba mu demee commencé jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun Abu Jahlin fekk ko foofu daal di dagg benn nopp ga. loolu bu mu amee mu daal di ñëw ak noppam ak nàcc bi ci yenent bi ne ko ki la def li bu soobee yàlla boromam yaay tàqale boppam ak baatam. ci xare Badar boobu Abu Jahlin daal di ànd ak gàngooram ñu daal di ñëw def escale fu ñu defee escale nag commencé di tëgg di fecc ngir jox seen bopp confiance yenent bi mu ngi placé wu di leen xaar daal di suul mbooleem li fa nekkoon ci siyaan mu daal di leen suul ba mu des benn teen muy naanukaay mu nekk ndaxte bu xare bi amee gars yi dinañ mar te buñ maree dinañ uti ndox bu ñu uti ndox nag ñun heure boobu la ñuy défendre ndox mi attaqué leen mën leen a rey muy stratégie bu extraordinaire. kon loolu bu mu amee Abu Jahlin ci jamono bu mu nekkee di féete moom fekkewul sa xare bi faf ñi màndi di naan di caaxaan ak jigéen ñi ba ñaari xale yi ndaw à l'âge de 11 ans 12 ans jàpp 15 ñu ñëw fekk mbooloo mi fekk xàmmewu ñu woon sax kan mooy Abu Jahlin ñu ñëw laajte mbooloo mi ne ko man huwa Abu Jahlin kan mooy Abu Jahlin ci mbooloo mi gars yi daal di leen joxiñ ne ko waa ji toog ñu daal di yooru ñëw ba yegg ci moom dóor ko liñ ko war a dóor Abu Jahlin daal di tarafi daanu mbooloo mi tas ni xare bi commencé na ci la Abdullah ibnu Mas'ud ñëw fekkee foofu Abu Jahlin daal di rendi daal di lonk baat ba diri ko yóbbu ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam al amin mooy newoon na ko yaay dagg boppam te indal na ko bopp Abu Jahlin. kon loolu am gazwati daal di commencé muy xare Badar muy première atub weeru koor limu jullit yi du ñu weesu sax 300 personnes fekk yéeféer yi ñoo ngi tolloon ci 1000 ñu daal di def xare bu métti lool ndax ab yéeféer moom yàlla mosu ko may fit ba ñëwee dañoo ne nañ def benn jàkkaarloo yenent bi génnee Ali génnee Abubakrin génnee Omar ne ko su ma génnee keneen ku dul yéen waa Quraysh gars yi dañuy naan comme wax dafa sew mu ne pourtant bàyyi na fi rakkam bàyyi na fi nangam ak nangam moo tax mu génnee ñooñu daal di gañe ñiñ jàkkaarloo ñu daal di ne nag kon léegi dañuy paccaxoo xew mi ñu daal di songante xeex daal di am jullit yi daal di fay gañe ñu jàpp ci ñoom 70 personnes rey ci ñoom 70 personnes waaye gars yi rey ci jullit ñi 13 personnes wala 12 kon ñu daal di jàpp ñooña buñ leen jàppee nag yeneen bi ne léegi wax am foofu la mbir yi ñuy tuddee fidaul asir foofu la amee foofu la commencé ñu ne léegi dañuy baal ñenn ñu dem nangam Omar ne ko déedéet ñu ne dañu am xel di xalaat may ñu wax suñu wàll Omar ne leen ku fay téeméeri dirham dañ lay libéré boo mënul loolu nga jàngal fukki xale ba ñu mën a liir mën a bindi ñu libéré la ku mënul loolu nga daal di tuub dugg ci diine lislaam ñetti yooyu nag ku ko bañ tamit dañ koy rey kon fala budda nga tànn benn ci ñetti yooya bokk na ci mbooloo mi jàppoon Abbas ibnu Abdul Muttalib ci la bokkoon muy bàyyi taxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Abbas moomu daal di wax yenent bi ne ko xam nga man dama néew doole aw ma dara nangam lay ba daaneel yenent bi yàlla wax yi ko ne ko dénkoon na benn alal soxnaam ne ko su ma faatuwee ci xare ga nga jox lii kii nga jox lii kii jox lii kii yenent bi nettali ko ba pare gàcce daal di koy jàpp moo tax ñeen yi sax dañuy naan moom Abbas dafa tuubu gàcce ndaxte ñett yi rek la gaa yi doon tuubee ñu jàpp la mënatoo dem nga tuub mbaa sa xol gisal la boppam diine lislaam wala ñu daldi lay fitnaal nga daldi tuub ñett yi nga am gàcce tuub mbaa ñu fitnaal la nga tuub wala yow sa xol gisal sa bopp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam
nga tuub dugg ci diine l'islam. gaay nii lañ dawalee xare Badar ñu daldi gañe foofu. buñ gañee nag ñi ñu jàpp ñeen ñi jàngale fukki xale laata ñuy pare ñu tuub, ñeen ñi daldi fay fidaul asir ñu libéré leen, kenn ku nekk def charte bi tax ñu war laa mën a libéré wala bi tax ngay mën a goreel sa bopp, ñu daldi gañe xare Badar. ginnaaw xare Badar nag yeneen xare tamit daldi ciy topp, ku mel ni ghazwatu Uhud ñëw na, mu nekkoon xare bu tar. xare boobu nag waajal nañ ko, jullit yi waajal nañ ko, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tegaloon ko ndëgg sërëx, mooy ñu defal ko kàmb daldi lay dara ci kaw. buñ ko defee Yonent bi bu mu ci tegee tànkam rek mu pëtëx, ci la Iblis daldi jógee nag yuuxu ne rey nañ Muhammad dee na. ndeke booba nax na leen. Iblis moomu defoon na système boobu jour booba ci ghazwatu Uhud boobu ci njëlbeen bi jullit yi ñoo gañewoon, waaye Yonent bi ne leen sax leen ci place sàngam, yéen ngeen sax fii, yéen ngeen sax fii, bu fa kenn jóge. gaa yi nag buñ déplacé woon teggi ndigal, yéeféer yi daal di wiiri daal di ñëwaat attaqué jullit ñi gañewaat leen. moo tax xare boobu nekkoon xare bu metti woon lool ci li nga xam ne moom mooy ñaari camp yépp. kon ñoo xam ne diine lislaam dañ ko samp ci coono. diine lislaam ay xare ñoo ko taxawal. diine lislaam coono bi ko taxawal, coono boobu lañu war a sàmm mbokk yi. moo tax suñu mag ñu baax ñi bàyyi woon dara ci diine gi dañ daan jàngale lépp. suñu mag yi baax yi amul lenn loo xamante ne war nañ koo xamle wala muy yare mbaa muy dëkkin te defuñu ko ci diine lislaam. kon def nañ seen wàll, gàcce ngaalama ñi. yal na bur yàlla fay, yal na leen bur yàlla defal tawfiq, defal leen tey siir, ndax liggéey bu ñu def ci diine gi nee na fàngaaral képp koo xamante ne yaa ngi say bët boo xippee rek daal di gis li ñu liggéey. kon mbokk yi ñu xam ne ghazwatu badrin bu mu jàllee xare Uhud dafa ñëw. xare Uhud daal di metti, ci lañ reyee foofu tamit Hamza ibnu Abdul Muttalib. bis booba doon bis bu metti woon lool ci Yonent bi. bismil ilaahi lay tàmbale ngir way fi way buy fàttale xayral wara min dimbale faatom ba ndaw kon way wutiis